kii mooy Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi gane àdduna ci atum 1868 ci dëkk bële di Massar Diop nekk fa nga xam ni moo di Louga. Cheikh Samba Diarra Mbaye waajuram bu góor mi ngi tudd Serigne Ahmadou Mbaye waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Ndakkan Ñang. Cheikh Samba Diarra Mbaye am na mag ju ñuy wax Cheikh Sadio Mbaye. Cheikh Sadio Mbaye moomu sax wax nañ ni moom moo ko jox ndigal ngir mu jébbalu ci Serigne Touba ndaxte kooku di Cheikh Sadio Mbaye bokk na ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo njëkk ginnaaw wooteem bu njëkk ba. Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi jébbaloo Gànnaar Sarsara digtal fa Serigne Touba ay way yoo xam ne def na ko ci moom Serigne bi bég ci moom lool ni ko dama bëgg nga nekk sama xaasaan. Cheikh Samba Diarra Mbaye jël xalima ga daan ni yàlla may na maw taggam ma di xasaanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam ki ma gisee la mat a xam. yi leen di fàttali ni xasaan mooy waykat bi njëkk ci yonent bi. Cheikh Samba Diarra Mbaye waajuram mi ngi ko tuddee ku ñuy wax Samba Diarra Diop waaye Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa mel ni koo xam ni dafa am turu biir wala turu woo xam ne digganteem ak sunu borom la. ndaxte nee na moom Mouhamadou Abdou Karim Samba Diarra la tudd di ko fesal ci ay wayam nee na ku xam lii xamul woon sama tur la xam koo xam ni xam na lii na xam ñetti tur. Mouhamadou Abdou Karim Samba Diarra mu ni siiw na ci réew mi te siiw taaxi Ndar di soppeeb Serigne Touba tey waykatam diggante juróom-ñaari réew yi ñu wër. waaye Cheikh Samba Diarra Mbaye ginnaaw tagg yu neex yi nga xam ne mi ngi koy tagg Serigne Touba amoon na mission bi mooy loolu lan woote ngir ñi xam kan mooy Serigne bi. mu ni lu di mu xaddam laa di woo ku di alxaaji maa la woo boo léegi seex ku ma ci woo na ni ma la bayka mbaanaam di leen yëgal ki ma fi gis te ki ma fi gis ku ko gis te àndut ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom daane nag na ngeen ma laaj ki ma fi gis ñu ni ko koo fi gis mu ni sangub jamono laa fi gis dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégg moo turam. Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi génn àdduna ci atum 1917 ñu denc ko ci sëgi Ndar yi ñuy wax Thiène. kon ci tënk kooku mooy Cheikh Samba Diarra Mbaye ndaxte lépp xajul ci vidéo di waykat bi njëkk ci Serigne Touba incha allah bu ëllëgee dinañ ñëw ak yéen ci ñaareelu waykatu Serigne Touba bi nga xamante ni mooy Serigne Mor Kairé jërëjëf.